أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaara leen ñoo ngi sant yàlla borom bi tabaraka wa taala di ñaan mu nangul ñu li ñu koy jaamu te jéggal ñu suñu mbooloo mi rëcc rëcc ci barke alquranul karim. ñu am yéene insha allahu taala dikk ak yéen ci ni nga xam ni noonu lañu ñu ko sante te moo di laayante biir diggante jullit ak mbokki jullitam. mbokk yi suñu mawdu bi nga xam ni moom lañu jël tudde ko sifatul mar'atil muslima fi alquranil karim wa sunnatu nabawiyya. melokaan yi nga xam ni moom la jigéeni jullit war a melokaanoo waaye ci alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam ci alquranul karim ni nga xam ne noonu la digle jigéen war koo melokaanoo ak itam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne noonu la jigéen war a melokaanoo. tem bi nag ñu séddale ko ci juróom-ñeenti tomb. tomb bu njëkk bi moo di al iffa mooy fegu ci def lépp loo xam ni naka sudul noona la ak wax ko. borom bi tabaraka wa taala dafa digal jigéen ngir mu takkaayoo ak fegu ak sàmm am payam ak sàmm ab gisam ak sori lépp loo xam ni lu daganul la ci moom. ndax sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ak jigéen ci wax joo xam ni moom la ko waxal, moom la ko jagleel. wax joo xam ne ci alquranul karim jigéen la ko yàlla jagleel. bu ñu demee ci suuratu nuur suñu boroom mi ngi fe wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wax ak jigéen ñi nga xam ni ay jullit lañu, ñuy sajj seenub gis ak ñu sàmm seenub gis di bañ di xool loo xam ne lu xaraam la te sàmm seeni pay bañ di ko joxe ci anam goo xam ni daganut ak it lépp loo xam ni dafa aju seenub taar ñu di ko nëbb ludul la nga xam ni moo ca feeñ ak ca fa mu war a feeñe. baada a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim wa qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna wa laa yubdiina ziinatahunna illa ma dahara minha. kon mu ngoog noonu borom bi tabaraka wa taala moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal jigéen ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla, ñiy sajj seenu gis di sàmm seeni pay di bañ di feeñal seenu taar ludul la nga xam ni moo ca feeñ ak ca fa mu war a feeñe. tere nañu itam jigéen muy xool góor xool boo xam ni dafay tàbbal ci seeni xol ay bànneex ba mu mën a sabab loo xam ne naka sulu noona la. jigéen li ñu ko sant moo di day wattandiku di xool góor wala muy doxalin woo xam ni dafay tàbbal ci xoli góor yi bànneex ba muy waral naka sulu noona seen diggante. digal nañu itam jigéen te muy lu war ci moom mu bañ di joxe am payam ci anam goo xam ne dëgganut. jigéen ki mu war a jox boppam moo di ki nga xam ne moo ko takk wala ki nga xam ni da ko moom ci ak moomeel. noonu la ko suñu borom digle tabaraka wa taala. booy xool sax suñu borom tabaraka wa taala bi muy digle sàmm am pay ak sajj ab gis
maanaam sajji gis la jiital sajji ab gis la jiital yaxdudna min absaarihinna wa yaxfasna furujahunna booy xool sajji ab gis la suñu borom jiital ci wax ji mucce sàmm am pay ndax li tax xool dafa doy waar waaw xool dafa doy waar nit ki bu xoolee rek ci lay gisee ginnaaw bi mu gisee nag ci la mbir di sosoo moo xam ni mooy xëcc aji xool ja ba tàbbal ko ci loo xam ni naka sulul noona la kon moo waral borom bi tabaraka wa taala mu jiital sàmm ab gis ci sàmm am pay ndax bët su gisee rek amaana mu gis ñaawteef woo xamante ni amaana mu gis bànneex boo xam ni dana wommat boroom dana wommat aji xool ja ba yóbbu ko ci ñaawteef bu gën a rëy te moo di njaaloog pay kon mi noonu xool gi nga xam ni bët da koy xool mën naa dema dem ba jur ñaawteefu mag woo xam ni pay moo koy def te ma nga sababoo ca xool ga kon loolu moo di tomb bu njëkk bi di al iffa ñaareelu tomb bi moo di al xaya moo di kersa mbokk yi dafa bokk ci melokaan yi nga xam ne yu am solo lañu ci jigéen waaw ci jigéen dafa war a am kersa ndax mandarga la sax ci ñu mën a tànn jigéen ju baax mandarga la ci ñu mën a xam jigéen ak mbaaxam moom kersa taar la bu koy taaral ci zahir taar la bu koy taaral itam ci baatin melokaan wi nga xam ne mooy melokaanu kersa bokk na ci melokaan yi nga xam ni moom lañu war a jëkk a xool moom bokk na ci melokaan yi ñu war a jëkk a xool ci jigéen jullit bu ko jigéen melokaanoo rek dañuy daal di rafet njort ci ni soxna si kat ku baax la bu ñu delloo ci alxuraan ci qissa bi nga xamante ni dañ koy fekk ci diggante Seydina Musa alayhi salaam ak soxna yooyu nga xam ne ñoo doon waa kër yonent yàlla Suhaybu ya mooy jamono yamu leen fekkee ca rootukaay ba te gaañu nekkoon ca teen ba te ñoom seenu lompoñ taxoon ñu beddiku seenu ruq seen jotaayu bopp yaani yonent yàlla Musa bu mu leen laajee luy sababu ñu beru bañ ko xamalee sabab ba yonent yàlla Musa ba mu leen dimbalee dimbali leen ca lañu soxla woon soxna yooyu kenn ca ñoom ba mu jógee jëm ci yonent yàlla Musa alayhi salaam defewu ko ni ko jigéeni tey di defee kersa la ñëwee woon ci yonent yàlla Musa alayhi salaam fa jaa'athu ihdahuma tamshi ala istihya kon bokk na ci personnalité jigéen kersa soxna yooyu kenn ka ba mu jógee jëm ci yonent yàlla Musa ngir wax ko la nga xamante ni moom la ko war a wax ak itam war koo wax ngir mu dem ci seen baay ngir mu yoolal ko ci li nga xam ne moom la leen defal kersa la dikkee woon ci yonent yàlla Musa kersa ci doxin kersa la ñëwee ci moom ci aw doxin nekkul koo xam ne rek ba mu ñëw ci moom da doon dox comme doxin wi nga xam ne moom lañ ko xamee léegi waaye tamshi ala istihya la suñ borom wax ba mu ñëw ci yonent yàlla Musa kersa la ñëwee woon ci moom kon nii noonu kersa mooy ñaareelu tomb bi nga xamante ni moom lañu amoon yéene mottali ko ci tombum ñaareel bi yaani mbokk yi ñetteelu tomb bi moo di xifsul lisaan mooy sàmm aw làmmeñ kon sàmm aw làmmeñ bokk na ci ngëneel yu màgg yu kawe yi nga xam ne jigéeni jullit da koy melokaanoo jigéeni jullit war nay sàmm aw làmmeñam di moytu di ca wax lu baaxut yépp wax joo xam ne waxi musiba la jëw ak yàq der ak rambaaj ak wax lu dul dëgg ak lépp loo xam ne rek lamboowul ak melokaan wu rafet
jigéen di ko wattandiku ci aw làmmeñam di wattandiku bu baax ay wor moom jigéen di sàmm ak dundam bu baax a baax ci lépp loo xam ne da koy teeyal war na itam di yaatal lool ci lépp loo xam ne da koy indil ay ngëneel moom jigéen sàmm aw làmmeñ nag nekkul lu yomb ci jigéeni jullit waa sàmm aw làmmeñ wattu aw làmmeñ ci ñàkk a wax naka sudul noona yombul ci jigéen waaye jigéen ji nga xam ne bëgg na ko te namm ko ci boppam daf cay tàggatu waaw di xisaab boppam saa su nekk ci gépp kàddu goo xam da koy wax bu xëyee muy fexe di def formation ci li muy wax lan la di wattandiku di wax lu baax ak itam bu demee ba ngoon jot mu xool li mu fi wax ci bis bi calculer li nga xam ne wax na ko fi ci wax loo xam ne waxuwul mu bàyyi ci xel ngir bu ëllëgee mu bañ caa delluwaat te la mu ca jot a wax ci nag su loolu mu di ko tuub sàmm aw làmmiñ ci jigéen bokk na ci melo yu kawe yi waaye ñàkk koo sàmm ci boyal ko ci lu ko neex wax nekk na loo xam ne ay gàkk yu baree bari la bokk na ca nar ak xaste ak reetaane ak ñaawalaate ak siiwal secret boo xam ni buñ ko dénkoon la ak it lépp loo xam ni lu ñaaw la lu ñu war a nëbb mu di ko siiwal ak rambaaj ak yeneen yu na deme borom bi tabaraka wa taala wax ak ñun ci alquranul karim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن sunu borom tabaraka wa taala yi wax ak ñun ci alquran wax ni yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla kenn ci yéen góor ñi bu muy reetaan kenn ci yéen bu muy reetaan kenn moo xam góor la fekkee góor la bu muy reetaan góor amaana ki muy ree moom moo ko gën naka noonu itam jigéen warul di reetaan benn jigéen ndax amaana ka muy reetaan moo ko gën kon loolu mooy tombub ñetteel bi tombub ñeenteel bi moo di taatullahi subhanahu wa taala wa iqamati sa'air mooy topp yàlla subhanahu wa taala ak taxaw ci ay ndénkaaneem sunu borom tabaraka wa taala dafa digal jigéen ci mu taxaw temm ci lim ko digal waaye taxaw temm ci lim ko tere taxaw temm ci limu ko digal mooy fas ko yéene jëfe waaye taxaw temm ci limu ko tere mooy fas ko yéene di wattandiku ak dëggal ak jaamu gi muy jaamu yàlla mu dëggu ca bañ caa am complexe bañ caa wut wittal mbem di caa nekk moom dong ak mu nekk ca mbooloo mu yamale loola doon koo xam ne ku sell lay doon jigéen war a doon koo xam ne soxna la su sell la war a doon koo xam ne ku takkoo it la ak topp yàlla ak yam fi nga xam ne foofa la ko yàlla yamloo di ko jaamu ci noonu la nga xam ne noonu la ko war a jaamoo doon koo xam ne dafay nekk xaashi'a ku ragal yàlla doon koo xam ne taiba doon kuy tuub ay bàkkaaram zakiratun lillah shakiratun lillah doon koo xam ne kuy sant yàlla waaye zakiratun lillah doon koo xam ne itam kuy tudd yàlla lu bari la moom borom bi tabaraka wa taala leeral na ci alquranul karim ci jigéen aw melokaanam ba nga xamante ni bokk na ci sax xaqi góor ci sañ-sañam bu jigéenam soxnaam noppee tege ci aw yoon am na xaq am na droit ci changer ko libéré ko ci ak njekk te sàkku keneen koo xam ni mooy ku gën a baax wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna 'anil munkar wa yuqiimuuna as-salaata wa yu'tuuna az-zakaata wa yutii'uuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumullah inna allaha 'aziizun hakiim mbokk yi jigéen góor ñi nga xam ni jullit ñi nga xam ni ay jullit lañ ci ay góor ak ñi nga xam ne ay jullit lañ te nekk ay jigéen ñenn ci ñoom ñooy kilifteefu ña ca des waaye nañuy digle njekk tey tere la nga xam ni moo di safaan ba te itam ñuy taxawal julli
tey joxe asaka tey topp yàlla akub yonentam gaa ñooñu nga xam ñoo jëfandikoo noona góor ña ak jigéen ña ñooy ñi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana leen yërëm te itam yàlla ku tedd la te ku xarañ la. mbokk yi juróomeelu tomb bi moo di taatu zawjati li zawjiha topp goo xam ne jigéen war na koy topp borom këram. dafa bokk ci xaqi borom kër yoo xam ne xaqam la soxnaam war di ko topp. jigéen dafa war di topp borom këram ndax xaqam la waaye nag ci loo xam ne lu yàlla digle la loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ca ànd okay xuququ zawji an yuti'ahu zawjatuhu fa ala almar'ati an tuti'a zawjaha bi kulli ma ya'muruhu biha min ghayri ma'siyatillah subhanahu wa ta'ala. qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. soxna war nay topp borom këram ci loo xam ne lu neex yàlla la ndax xaqam la sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne su fekkoon dinaa digal kenn muy sujjootal kenn kon dinaa digal jigéen muy sujjootal borom këram. kon loolu mooy juróomeelu tomb bi. juróom-benneelu tomb bi moo di rifqu wa layyin moo di ndànku ak nooy. الرفق واللين من الأخلاق الحسنة التي حث النبي صلى الله عليه وسلم الالتزام به. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe na ci ndànku ak nooy nit ki muy nekkal muy def ndànk ci moom bañ di ko lor ci wax mbaa jëf te doon koo xam ne ku nooy lay doon ci moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe lool ci ñu war di taqoo ak moom taqoo itam ci gépp jàppandal ci jëflante yi. ndax sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekke woon ak ay soxnaam àggoon na ci neexal Aïcha radiyallahu anha ci di ko yëkkati muy seetaan ay xew-xew yoo xam ne yu xewoon la ci yoo xam ne jigéen mënoon na caa fiixal xolam te bàkkaar du ko ca fekk. kon sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekke woon ak ay soxnaam. ay saxaabaam itam noonu lañ nekke woon ak seeni soxna. sayyidatuna Aïcha wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul yëkkati loxoom teg ko ci kaw jigéen ci di ko dóor. kon góor war a bàyyi xel loola waaye jigéen ji nga xam ne itam góor da ko koy defal di nooy ci moom di ko yërëm di ko jàppale mu xam ne rek yërëmaande la ci moom waaye nekkul loo xam ni luñ ko gàcc la. waaw kon jigéen na bàyyi xel ni képp teraanga gu ko borom këram defal ci wàllu dimbali ko lu mel ni liggéeyu kër ga ak yu na demee na ko jàppee ni rek ku ko war a dimbali la ku ko yërëm di ko dimbali waaye nekkul loo xam ne dafa nekk obligatoire ci moom. kon loolu ñu bàyyi ci xel baax a baax. mbokk yi juróom-ñaareelu tomb bi amsilatun ala nisa'in salihatin fi l-islam. min al-amsilati ala nisa'in salihatin fi l-islam ma yali Maryam bint Imran faqad zakaraha al-Qur'an al-Karim kanamuzajin lil-mar'a allati hafizat farjaha. qala ta'ala wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. bokk na ci exemple yi nga xam ne jigéen mën na koo jëlee ci soxna yooyu moo di Maryama bintu Imran. sayyidatuna Maryama waay juru yonent Yàlla Isa alayhi salaam sayyidina Isa alayhi salaam yaayam sayyidatuna Maryama fegu gum fegu woon moo taxoon suñu boroom jaarale ci moom yonentam bu sell boobu di sayyidina Isa alayhi salaam
mu doon ko fegu googu mu fegu woon moom sayyidatuna Maryama jigéeni jullit mën a jël ci moom roy man ko def roykaay naka noonu itam ci xissab yonent yàlla Musa ak sayyidina Shuayb alayhima salaam soxna yooyu nga xamante ñoom la yonent yàlla Musa fekkoon ca rootukaay ba ñu root ñoom it ay royukaay lañu woon waaw ay royukaay lañu woon walamma warada maa madyana wajada alayhi ummatu min annaasi yaskuun wa wajada min dunihim imra'atayni tazudaani qala ma xaddukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'aa wa abuna shaykhun kabir فسقى لهما ثم تولى إلى ظله فقال رب إني لما أنزل إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما شقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين ci ak tënk rek mbokk yi yonent yàlla Muusa alayhi salaam teen ba nga xam ne fa la fekkoon ñaari soxna yu baax yooyu te mu jàppale woon leen ba ñu wëgg seen gàtt ya te ñu xamal ko ni kon dañuy dem ca suñu baay ngir mu fay la li nga ñu defal ngir mu ndokkeel man njukkal la ndax seen baay mag la woon moo di Shuayb alayhi salaam ba mu àndee moom ba ñu àndee ak moom war a dem ci seen baay ngir nettali ko teraanga ji nga xam ne moom leen Musa alayhi salaam defal ba ñu àndee di dem kersa feeñoon na ci yoon wa waaye ca jamono ya nga xam ni mbooloo moomu ña nga ca teen ba di wut am ndox xale yu jigéen yooyu ñoom dañoo toogoon ci seen barabu bopp waaw dañoo toogoon seen barabu bopp beru woon foofu naka noonu itam Seydina Musa alayhi salaam bi muy wax ak ñoom kersa doxoon na fa gu mat sëkk seen diggante ak ñoom kenn ci ñoom ñaar bi mu jógee jëm si ci Seydina Musa alayhi salaam bi mu ko doon wax ngir xamal ko ni ko suñu baay mi ngi lay woo ngir fay la teraanga ji nga ñu defal nekku doon koo xam ni ku ñime bët la woon kersa la ñëwee woon ci yonent yàlla Musa alayhi salaam wax ko ni ko suñu baay mi ngi lay woo daf lay woo ngir fay la maanaam njukkal la yoolal la li nga xam ne moom nga ñu defal ba ni ñu àndee war a dem ci seen baay kersa feeñ na ci yoon wa àggee ci aju yépp ba ñu àggee itam ci seen baay ba nettali ko xissa ba yonent yàlla Shuaybu alayhi salaam daf ko wax ne ko bul tiit mucc nga ci nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ juróom-ñetteelu tomb bi moo di nasaihul laki li takuni muslimatan saaliha bokk na ci laabire yi nga xam dañ la koy laabire yow soxna si ngir nga mën a nekk soxna su baax doon ku jullite ku sell ku yiw ñi ngi lay dénk ay laabir ngir nga nekk ku baax dénkaan yooyu ñi ngi lay dénk ngay tànn àndandoo bu baax ixtiyaari as-suhbata saaliha min an-nisa del tànn àndandoo bu baax bul di def koo jot rek ànd ak moom waaw ndax loolu dafay dëgëral sa ngëm te dafa lay xëcc ci ak ragal yàlla àndandoo ñu baax dafay dëgëral sa ngëm yàlla te dafa lay xiirtal ci lu baax te dalay sorel ay caaxaan te lay dimbali itam ci fàggu jikko joo xam ne jikko ju ñu sant lay doon ak ay teggin yoo xam ne teggin yu kawe lay doon ok naka noonu itam nga xam ni jaxasoo ak ku baax dafa bokk ci li dundal xol fa muxaalatatu saalihaati hiya xayaatu lil xulubi wa zaadu lil xayri wa salah jaxasoo ak ñu baax ñi yow soxna si na nga xam ne dafa bokk ci li dundal sa xol te dalay dolli aw yiw ak mbaax bokk na ci liñ lay dénk itam del jéggalu say bàkkaar saa su ne astaghfiri li dhanbiki daiman waaw te itam bul xaddi bul naagu mukk ci ni yàlla du la yërëm akay ak lu mën a xew rek bul xaddi ci yàlla bul jàpp ni itam yàlla dana la gedd wala dina la woon ginnaaw déedéet yàlla du la gedd yàlla du la boddi ak lu mën a xew del jéggulu yàlla ci say njuumte
ndax borom bi tabaraka wa taala dafa digle ci alquran ñuy tuub jëm ci moom te bañ di xaddi bañ di naagu ci yërmandem waaye bañ di xaddi ak lu suñu bàkkaar bari bari ak nu mën di toll ak nu mën di toll rek yow soxna si da nga xam ne sa borom du la wan ginnaaw te du la boot di ndax sa bàkkaar yu bari saa boo tuubee rek mu jéggal la te itam da ngay rafetal sa mébét tey bari sa ay yiw tey sori gépp loo xam ne ak mooy la da ngay xisaab sa bopp saa su nekk di càmbar sa bopp si ay jëf yu baax ndax mi ngi ëpp yu safaanu yi waaye ndax sa jëf yu safaanu yi mi ngi wàññeeku saa su nekk ndax loola itam bokk na ci yoon yi nga xam ne yi gën a màgg la ci di la dimbali di la xëcc di la jëmale ci ak mbaax te itam bokk na ci yoon yi nga xam ne daf lay sellal saa su nekk del xisaab sa bopp tey fuglu sa borom tabaraka wa taala ci jëpp jëf ak jëpp wax ndax xisaab sa bopp ci ngay amee valeur ci sa dundu ci nga yëkkati ko ci àdduna ak alaxira na ngay sax ci joxe farata yi te itam jàpp bu dëgër ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbokk yi kon day loolu moo di li nga xam ne moom lañ amoon yéene jottali ko yaakaar naa juróom-ñeenti tomb la bëggoon nañ nag mu gën a leer bëggoon nañ mu gën a jot bëggoon nañ mu gën a mat waaye yàlla mi nga xam ne mooy leeral tey jottali tey mottali yàlla na leeral te jottali te mottali li nga xam ne moo ci jub loolu lañ ci jublu woon li ci jubulit ñu xam ne wax daa jafe te it xamuñu lu dul as tuuta tuut li ñu yàlla xamal te wax ak ñoo xam ne ñoo la kawe yombul waaye suñu waxee ci ni ñu toll ñiy déglu daañu mottaleeg seeni xel ci mbaaxu yàlla lu ci jub rek alhamdulillahi rabbil alamin lu ci jubulit yàlla nañ ko yàlla jégal te soppi ñu ko aw yiw in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wassalatu wassalamu ala rasulillah